asalaamaaleykum sama gars yi mbokk ñu leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaan jàmm te di ko sàkku si yéen amaan mbégte contentement bu baax toogal fii si Jolof TV fas yéene jàkkaar yéen seen émission sama peuple nee naa tous les samedis lay doon à partir de 17h destination 19h lay doon foofu laa jaar di ñaan ñu tëdd hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp bañ mën a dellu seen famille ñu nekk prison tamit yàlla génn leen bañ mën a dellu seen activité waaye tamit aji dem yàlla yërëm leen te xaral leen àjjana si barke Seydina Mohamed amaan lool mbégte contentement bu baax nee naa bii mooy sama peuple ak DJ Bass unique toujours de sa génération destination 19 la doon ak sama benn invité boo xam ne macha allah kenn dootu ko présenté fii si réew mi si kanam tuuti incha allah da ngeen ko gis waaye avant boo xam naa ko napp bu baax naka yow grand xanaa xamoo ku nga toogal kii la ñëpp di daw tey nga ñëw sàngaa fu ko am nga problème tey grand ate mu ngi leen di am contentement bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan si seen saal yi seen oto yi seen bureau yi ñu ngi leen ñaanal jàmm baax te di ko sàkku si yéen ate ni lay demee seen émission sama populaire nag ak DJ Bass unique toujours de sa génération di si daal sama invité bi nga xam ne bu mat invité macha allah kenn du moom bàyyi itam ñu wuy suma fii si émission sama peuple kan maa ngi koy jaajëf bu baax moom Mamadou Gueye ma bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah Alaaji Bass wala ma ne DJ Bass borom Jolof TV maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm di ñaan tamit émission bi ni ñu ko tàmbalee ci jàmm mu àgg ci jàmm waaw comme ni nga ko waxee rek nee nga rek wax dëgg yàlla yow la ñëpp di daw man ma song la waaye kon nañ dem ba ci kanam tuuti rek incha allah amul problème. waaw nee naa la man la ñëpp di daw tey nga ñu song ma dafa mel laajte wu ma de ate Mamadou ñu bëgg nañu xam Mamadou nga defañ benn feuille de route kii yee Mamadou Gueye jàng na jàngul kan mooy Mamadou Gueye exactement. ok Mamadou Gueye jàng naa jànguma boo déggee jàng naa jànguma mooy soriwuma ma nekk benn jeune boo xamante ni damaa juddoo Dakar yaroo fi nekk ci famille pulaar fekk sama yaay nekk pulaar sama papa nekk pulaar ñu dugal ma école nag ma teel faa génn nag li tax loolu mooy xëy na parfois nit dana bëgg doomam mel neen ni fekk du ko mel fekk parfois yenn yi tamit destin la le destin c'était quoi parce que ku teel a bëgg aar laa loolu yàq sama njàng waaw ma juddoo ci koñ woowu yaroo koñ woo xam ne ay géwél la fa nekk ak ay artistes donc looloo tax ma teel a jógee école mooy classe bu baax bi fa laa bàyyee loolu la ñuy wax classe bu baax bi classe gor ñi voilà mu ngoog waaw classe gor ñi voilà mu ngi noonu merci beaucoup Mamadou Gueye di la jaajëf bu baax Mamadou Gueye bëggoon na xam lan moo la dugal ci théâtre Mamadou Gueye exactement lan moo la motiver tey ba nga mën a dugg tey ci théâtre lu waral loolu waaw yàlla dogal na aussi mooy li ma la sànq ci biir wax ci biir présentation bi nee naa la élève laa woon mais xam nga daanaka ñun période bi ñuy jàng sax da daan am ñu fa daan ñëw ay xale bon wala ay mag ci génération boobu parce que ñooñu mag doon def ay théâtre foofu ay théâtre populaire foofu bon yàlla dogal aussi man dama dëkkoon ak ay grand yoo xamante ni dañ doon ay cheikh lañu mais dañuy jouer jéembeeg yooyu dëkkoon ak ay géwal du coup nag man ma affaire théâtre mu ma intéressé à l'école bu gars yi musaan ñëw foofu def théâtre dama leen di xool waaw yàlla dogal ñu dem ba ci biir xam nga may xool théâtre bi nii affaire bi mu neex ma trop waaw mu neex ma trop mais man après bi ma bàyyee école rek subitement ci art bi laa dugg commencé di tëgg ay jéembe nekk ak sama grand yooyu seex yooyu Assane ak Ousseynou ñu dëkk ñetti mbaar ma nekk ak ñoom ba benn moment nag ma dugg xuus ci théâtre populaire bi yaa ngi dégg mu nekk yoon wu gudd nag yàlla dogal ma jógee fii bon bi ma fi jógee aussi def benn voyage bu ndaw mais taxut ma bàyyi théâtre xam nga dama ñëw rek gën cee sóobuwaat bàyyi 94 nag si je ne me trompe pas ci laa xoolee sama bopp xam ni man ñi bëgg naa théâtre ma commencé di nekk suma benn frère bu ñuy wax Moussa Diaw mu yoroon benn ASC bu ñuy wax Waldaan du coup nag avant loolu fekkoon na man dem naa jaaree ko ci grand Cheikh Tidiane Diop boobu ñu ngi nekkoon avenue Malick Sy waaw Cheikh Tidiane Diop yàlla na ko yàlla xaaree àjjana le doyen ma ñëw ma nekk benn jeune foofu mu ne ma bien sûr pourquoi pas mais après dina am ay quelques questions yu may def après am na yenn affaire yoo xam ne mënut a ñàkk bul fekkee ni loolu daal gérer nga ko rek dinaa la soxla à ton âge ça s'est passé comme ça pour le début voilà. acca mu ngi noonu ba léegi di koy jaajëf bu baax seen émission sama peuple lay doon tous les samedis à partir de 16h destination 19h lay doon ngeen si ànd ak DJ Bass waaye dama alliance déjà Samb la gars yi gën a xam unique toujours de sa génération merci beaucoup ba léegi di si ànd ak contentement baax sama invité bi nga xam ne moom mooy Mamadou Gueye di jaajëf bu baax sama cameraman Ousmane
Ndiaye kenn du moom Ouley maa ngi koy jaajëf baax sama réalisateur bi macha allah kenn du moom it ayca mu ngi noonu ba tey Mamadou Gueye sa professionnalisme lan la exactement si lan nga nekkoon ndax Mamadou Gueye am na si lu mu nekk nii lu mu boole théâtre bi mbala Mamadou Gueye si théâtre bi rek la nekk. ok bonne question, ça demande une bonne réponse. Man tey ji yàlla dogal na nag wax dëgg yàlla du ma téye du ma mécanicien bañ naa ko nee naa la aar bee tax métier bu ñu ma dugal mënuloon moo ko ndax nag yàlla dimbali na ma tamit man bu ma deful théâtre rek musique laay def ni ngi may gisee ni damay tëgg jémbe damay tëgg kalbaas man aar laa xam boo ma yóbboo ci métier rek indi nga problème ndax aw ma métier sama métier li nit ñi naan aar l'art nourrit pas son homme parfois man je dis que xëy na parfois nag nit ku nekk nag parce que tamit métier nag noo ko jàppee amaana tamit noonu la lay jàppee pour man ci sama gis-gis amuma ci lu ne gaañ waaye maa ngi ci sant yàlla ndax boobu ba léegi aw ma beneen métier bu dul boobu te ci laa yor sama kër donc sant yàlla kon man aw ma beneen métier dëgg yàlla bu ma deful théâtre musique laay def te mën naa wax ni sax jamono ji ñu toll xëy na théâtre bi sax dafa dominer musique bi. acca mu ngi noonu di ko jaajëf bu baax Mamadou Gueye nee naa leen tey nga daj loo mës a daj te bul fàtt na waaye mënu neexul te loo rek dalay gaañ yaa am song nag waaw loo ci góobee gar ko kii ñëpp du daw di jabas alliance DG Samb tey nga ñëw song ko tey Mamadou Diop Mamadou Gueye autant pour moi ay waay fan laa jëlee Diop Mamadou Gueye ban série nga njëkk a joué exemple tey ban série moo xam ne moo la njëkk a jox reliquat ban série la ok donc xam nga wax naa la après avant tout d'abord série yi presque boo xoolee léegi la bon boo xoolee série bi ma njëkk a affiché wu bu ma juumul idole la waaw ma def ci ay quelques séquences mais série bi ma am rôle dëggantaan Mœurs la mais bu ma la waxee idole kay bu ma jógee waaw déet man nag wax dëgg yàlla dimbali na ma. non dana dem si série boo xam ne duñ ko foo ba dana dem série boo xam ne kenn du ko jox. waaw loolu nag yàlla dimbali na ma moom séexaguma ko kenn. ñu ngi la jox reliquat ndax ñoom ñëpp maa ngi liggéey ak ñoom. waaw fii yaakaar naa fii moom néew na site bu label bu ma liggéeyal. Even Pro Xaar Média damay cité nag parce que mënta ñàkk Leuz Média yaa ngi dégg. Pikini Production des na de non duma fay yaama laaj Pikini Production des na ak Even Pro wax naa ko je pense Leuz ak Art bi Management donc wax naa bon peut-être fii label yi fi nekk yëpp yaakaar naa ni néew na est-ce que amul label bu ma fi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp nag seex naa ak ñoom fay dañ may fay ñu may jox sama xaalis kenn musuma yor dërëm non man moom wax dëgg yàlla loolu dalu ma quoi waaw. ok Mamadou Gueye merci beaucoup ba léegi ñu ngi leen rappeler sama émission Sen Peuple lay doon ngeen si ànd ak DJ Bass unique toujours de sa génération alliance DG Samb nee naa leen destination 17h 19h lay doon à partir de 17h tous les samedis ba léegi maa nga ànd ak sama invité bi Mamadou Gueye di kontaan ci moom baax Mamadou Gueye bëgg nañu xam tamit sa début carrière noo ko dundee si art bi lan tolof nga fi rencontré loo xam ne lu métti la loo xam ne yaa ngi koy rencontré tey mu métti la tey si art bi lan la. bon en fait difficulté yi sànq am na lu ma la juñu tey xëy na leeralu ma ko nee naa la man je vis dans une famille Peul on est des Torodo am na loo xam ne bëgguñu ko ba ma sama mbokk yi njëkk gis may tëgg jéembe ki defi mbir dañ ko wax maire bi ne ma nag yow de lii moomoo ko fekk woo sa yaay di ko def fekk mais nag ma ne ko lii bëgg-bëgg la man jàpp ma ni moomeel la mais dama gis ni métier laa ko bëgg a def bon mu xawoon metti bëgg ko woon instant boobu parce que boobu man am naa avantage pour liggéey ci usines yi am naa avantage pour ñu dem liggéey di am ay contrat wax dëgg yàlla ci période boobu mais man loolu gisuma ko woon sama gis-gis mooy comme dama bëgg aar bi rek moom ci laa newoon yàlla dogal ñu am ay tubaab ci jamono jooju si je ne me rappelle pas si je me rappelle ay 92 la wala yu demee noonu 92 wala 90 xam nga tubaab yi fay ñu xaalis bu bari xam nga ñu séddoo jamonoy 100 kilos ceeb loolu du tey de ma jënd ci ñaar xaw ma ñett jënd ci ration bu bari après maire bi ma ko ñëwee wax ko ne ko lii de fee laa ko jëlee ci li ma doon tëgg ak sama tubaab bi mu ne ma bon man dama yaakaaroon ni usine bi nga ko jëlee ma ne ko déedéet
mu ne ma en tout cas daal baax na yàlla na yàlla jàpp ci laa continuer xaw a firi ci côté boobu période boobu nag booy xool parce que boobu maa ngi cumuler les deux mais jamono jooju tamit rythme bay ëppoon doole tëgg mi donc loolu c'était difficile pour moi léegi nag le problème qui se posait après dañuy wax ne mais diw te bu bàyyee liggéeyam topp ci tëgg meeg topp ci théâtre après lan lay jëriñ ça sert à quoi gis nga yooyu ay difficulté la parce que ku ci dugg ku ne di nga dégg loolu le reste nag c'est-à-dire suñu borom moom am na fu muy toll moom bu dee da la dessiner benn affaire kenn mënu ci dara voilà loolu la merci beaucoup Mamadou Gueye di koy jaajëf bu baax ngeen si ànd ak DJ Bass uni toujours de sa génération alliance DG Samb di jaajëf ba léegi sama cameraman Ousmane Ndiaye kenn du moom jaajëfu de di la wax ne maama tey défaut Mamadou Gueye waaw défaut lan la exactement loo xam ne gars yi remarqué nañ ko ne lii si défaut la waaw sama défaut moom ci ni ma ko nit ñi di waxee dañ ne damaa gaaw xëy na peut-être ci ñenn ñi nee nañ damaa compliqué maanaam gaaw walla compliqué mooy maanaam dama dul nëbb dëgg nag moom qu'est-ce quoi qu'on puisse dire moom damay jàpp ni man gis na ni naan koo xeeb rek mu yeb la te ku ma coof rek laay bañ léegi nag yooyu bu ma ko dee gis ci nit après yow défaut nga koy gisee ci man parce que damay ay engagé damay wax bu ma waxee bu yàggee tuuti nga ni kii dafa compliqué wala dafa bari affaire nangam naam loolu moom xam naa défaut la pour man ci ñoom ci ñeem nii mais damaa jàpp ni fii Sénégal boo xoolee 70% yëpp booy wax dëgg rek compliqué lañ lay wax ak bari affaire bëgguñu dëgg ku fi wax dëgg ku ne loolu lañ lay joxoñee dañ naan kii dafa compliqué fekk du complication wax dëgg la voilà loolu moom gis naa ni peut-être xëy na défaut la quoi. ok jaajëf ñu koy jaajëf bu baax Mamadou Gueye waaw Mamadou Gueye ba léegi pareguñ de du ma la bàyyi noonu de ban pièce moo la gën a marqué ci série mbala ci théâtre loo mos a loo xam ne tey marqué na tey Mamadou Gueye ba su ko xalaatee tey xolam day feex day mer mbala bu ko xalaatee tey day kontaan tey lan moo la gën a marqué tey loolu loo xam ne marqué na la daal en grosso modo. waaw xam nga série yi moom xam nga personnage yi dafay xaw a wute moo tax parfois sax man je ne suis pas limité mooy man du ma ne du ma jouer lii du ma jouer la damay jàpp ni yow mi réalisateur wala producteur boo ma woowee ci série ne ma liggéeyal ma lii boo xalaatee ni mën naa ko rek bu ma la ko mënee defal dama la koy defal sauf am na yoo xam ne du ma ko def du coup nag wax naa la fi sànq Mœurs moom nekk na série bu ma marqué li tax mu marqué moom mooy damaa def lu dul sama jikko violé te viol ñëpp xam nañ Sénégal mu waaw xam nga donc loolu daf ma marqué li tax mu marqué moom mooy imagine toi nga yor ay doom peut-être ñu war a dem école ñu ràññee seen papa def na lii xam nga ba dem ba ci biir ñoom ñu am neneen nañ koy gis ñu koy gisee ak yooyu donc di ngay am ay retour ci loolu day xaw a doy waar mais sant yàlla rek quoi waaw donc mu nekk série boo xam ne marqué na ma trop parce que li nekk ci biir kër yi rek lañ doon génne foofu donc mu ngi noonu. mu ngi noonu Mamadou Gueye di ko jaajëf bu baax nee naa leen seen émission sama peuple lay doon ngeen si ànd DJ Bass alliance DG Samb unique toujours de sa génération destination 19 lay doon ngeen si ànd ak DJ Bass tous les samedis sama peuple ba léegi duñ bàyyi de nee naa leen waaye mënu neexal te loolu rek da lay gaañ maa ngi sama invité macha allah Mamadou Gueye te kenn dootu ko ràññeete fii Sénégal ñëpp ko xam macha allah waaye ndeysaan nee naa ko tey xamul sax lu ko indi fii Jolof TV waaye nag fii la mbir mu xool me ndeysaan ak Jolof TV rek jàmm rek ñu am incha allah tey Mamadou Gueye gars yi kat sànq wax nga ko vous avez marché sur ma langue waaye naa si gën a xuus jox nga sànq ma ne la maa ngi ñëw si question boobu noonu waaw gars yi ñoo ko laaj du man nee neen ma laaj la Mamadou Gueye lu tax Mamadou Gueye bëgg yenn rôle yi vulgaire yi fu ñu ko fekk d'habitude comme genre promotion ko naa pa nga joué yaa ngi violé fii yaa ngi sàkku fii maanaam yow si lépp jigéen la ak violence yu vulgaire da nga tàmm joué yenn rôle yoo xam dafa vulgaire ci série lu waral loolu lu nga bëgg la mbala sa habitude la mbala tamit lu rôle bu laaj la waaw loolu lañ bëggoon a xam. ok donc DJ Bass yaay alliance Samba Mass Samba DG Samba voilà donc damay wax ni man awma lu ma ciy bëgg wala lu ma ciy bañ nee naa la rôle bu ñu ma jox rek dinaa ko jouer sauf
am na yoo xamante ni là je ne suis pas d'accord. non mën naa ko bañ a citer sax garaawul xam nga parce que non xam nga non man bu ma keneen engagé dinaa ko wax li may joué ak li ma dul joué parce que comme am na samay naataangoo yu koy joué boo ko waxee dafay mel ni yow yaa ngi leen di wax ni li ñuy def baaxul te là man je suis un peu limité par rapport ak ku nekk li nga yëg ba koy def. kon jàpp naa ne nous sommes pas intéressés. ah non loolu parce que loolu bon c'est pas intéressé pour du lu importance pour yow mais comme dama nekk ak samay naataangoo ma gis ñu koy def une fois que ma ne ñoom waruñu ko def wala une fois ma ne man du ma ko def nangam c'est parce que maa ngi leen di wax ni voilà maa ngi leen di wax ni peut-être ñoom xëy na waruñu ko def te boobaa mën nañ ko gisee neneen mais li ma xam daal mooy man réalisateur bee may woo wala producteur bee may woo bu ma woowee moo may wax li mu bëgg man aw ma choix ci ay def lii def la non aw ma ci choix ndax man nag je suis un homme marié j'ai ma femme j'ai mes enfants bu fekkoon rek maay opté di jouer ay rôle non damay toog fu nooy ñu may bësal foqal samay baaraam yaa ngi dégg di ma taajal añ di man may naan ay ataaya ki njar yaa ngi dégg sa doom bu ko gisee amul benn imagination bu xaw a doy waar mais bu demee nag bañ lay jouer loolu lenn li c'est parce que yaa opté ni yow artiste la te nit ñi dañ jàpp ni personne ak personnage du benn yàlla dimbali na ma nag ci sama biir famille yor naa ay doom mais xam nañ kan mooy seen baay le plus important c'est ça koñ ba ma dëkk tamit xam nañ man je ne suis pas vulgaire koñ ba ma dëkk tamit xam nañ ni taxawaaluma donc loolu ñu may def loolu rôle la léegi nag comme man dama opté liggéey boobu te jàpp naa ne tamit li may def nii du pour man mais pour ñiy seetaan la donc waruma def naka sudul noonu li ma war a def rek dama koy def ba mu mot te rôle nag boo ko motalee mën nañ ñu jàpp ni sax yoonoon nga mel mais or que rôle bee tollu foofu loolu la rek. waaw ba tey jërëjëf di koy jaajëf bu baax waaye ba tey damay des tuuti rek si question boobu noonu. dafa mel ni lu ma bëggoon a xam ba tey xamaguñ ko wala lu gars yi bëggoon a xam ba léegi xamaguñ ko te day yoon ñu xam ko ndax fii mooy Jolof TV lépp day leer lépp fii lay leeree kan tey bëgg na lépp gën a leer Mamadou Gueye yow mi nga xam ne tey yaa dékku DJ Bass alliance des ensembles unique toujours de sa génération mu ngi noonu lu tax parce que gis nañ ne du benn yoon kese nga ko joué te lu tax tey réalisateur boo dem rek mu xool Mamadou Gueye jox ko rôle boobu na yow joué ñu rôle bi en tant que rôle violent lu waral loolu parce que tey bu fekkoon ne benn série la mën nañ na peut-être loolu ça coïncide xam nga mais tey gars yi nee na lu nga ko joué bëri na te seet nañ na te série yu bëri loolu nga si joué kan lu tax tey boo demee rek réalisateur bi xool Mamadou Gueye jox ko rôle bi te tey sa personnage mën na découvrir lu bëri xam nga personnage yoo xam ne ni mën sa personnage tey mën na wax si lu bëri mën nga wax tey si jàngalekat mën nga wax tey si préfet mën nga wax tey si docteur léegi tey lu tax tey réalisateur yi xooluñ yooyu yeneen personnage yi mais di lay jox même personnage di répéter même personnage bi. waaw dama ne xam nga ba tey bu la neexee mën nga téye foofu dëgër foofu waaye li ma la wax tamit doo ko dindi man dinaa limité wu ma ci rôle la preuve en est que emprise médecin laa ci def emprise bii di génn rôle médecin laa ci def Marodi ñu ngi def la graine du pouvoir rôle bawol laa ciy def xam nga nee naa la je ne suis pas limité mais producteur nag bu bindam yor kayitam bind livre am wala bind scénario xool Mamadou Gueye ne ko Mamadou Gueye kaay jouer ma lii mais ci lii laa la yëg loolu amatoo ci loo ciy teg man moom li ma la wax rek moo ci ne loolu moom ñoom la mais pas man léegi nag kantaa ñoom li ñuy may xool di ko xool peut-être xalaat na ni bu ma ko defee dinaa ko mën rek man foofu laa gisee quoi en fait ndax nag samay moroom yi fi mën nañ ko mais bu ñu opté pour ma def ko jàpp nañ ni ñoom mën naa leen ko defal tout court mais jàppal ni aussi tamit def naa yeneen personnage yu bokkul ak yooyu te jeexul mu ngi fi du jeex mais ñi nga xamante ni ñoo may woo di ma def loolu c'est parce que période boobu xëy na loolu rek lañ gis xanaa xam am na ñoo xam ne tey ji bu ñuy bind scénario dañ la ciy bindaale am na ñoo xam ne seen xalima noonu lay demee mais am na ñoo xamante dañuy bind ba pare gis la soog a xalaat ni yow miin la war nga ko mën a def tout est possible quoi donc li ci des nag mooy tey jii nee naa la label yi ma fi liggéey yëpp am na ci ñoo xamante tey jii bu ma leen defee lii dama leen di defal leen parce que wax naa la sànq ñi ma fi liggéeyal ñëpp c'est que certes mën naa liggéey loolu fii tey mais keneen jël ma liggéey maa leen li ma liggéeyloo mais c'est du benn quoi en fait je veux dire topp ñu rek du benn label rek moo topp di ma jouer le rôle boobu yaa ngi dégg mais ñoom nag parfois dañuy xool tey jii bu ma defee benn affaire yow ngay liggéey ak man ma defal la benn affaire sa waay gis loolu mais mën na xalaat ni waa mee liggéey boobu sa waay gisoon naa ko fee ba mu fa tegee nooy na de affaire ba mu def dëgër na de genre kon lii bu ma ko bëggee def loo mën naa koo
c'est ça rek. donc man aw ma lu ma ciy dem naan ko jox ma def lii wala ma def laa nee naa la bu ma doon jox sama bopp am na rôle yu ko gën a nooy foop toog ñu lay foqal say baaraam di la tegal ay ginaar ngay lekk soxna si wër la njaboot gi wër la loolu dara gënu koo neex yaa ngi dégg mais bu ñu duggee ci yenn cadre yi rek c'est parce que actuellement yow nekkatul yow mais sa personnage moo lay imposer moo lay influencer à ce que nga def loolu DJ Bass loolu leer na wala leeru waaw leer na si man yaakaar naa tey ñuy siraan ci Jolof TV tamit dana leer si ñoom ndax nee naa fii moom Jolof TV lépp fii lay leer te lépp di leer dama bëggoon ñu dem pour tout waaye dama mel ne bàyyi ma enchaîner question tout yu des rek comme ça ma daal di libéré parce que xam naa ni temps amul yàlla baax waaw yàlla mu ngi noonu ba léegi di leen fàttali seen émission sama peuple lay doon di daw tous les samedis à partir de 17h destination 19h lay doon ngeen sànn ak DJ Bass alliance DJ Samb unique toujours de sa génération ati mu ngi noonu am contentement baax dalaa sama invité bi Mamadou Gueye tey sa mbokk artiste tey boo leen doon conseil lan nga leen di conseil si lan moo am na ndax am lu la métti diggante ak artiste yoo xam ne ni tey ñu ngi koy joué bala ñu ngi ko def te neexu la tey boo leen doon conseil lan nga leen di conseil tey waaw li ma leen di conseil rek mooy li may conseil sama bopp man daal bëgguma ay saaga benn bëgguma ay saaga bëgguma ay wane ay cër man moom je respecte beaucoup tamit parce que comme dañ ne la image bu nekk ça duré un siècle kooku du ay caaxaan say sët sax dañ koy fekkee donc na rafet rek personnage nag ak personne du benn mais fexeel ba yow personnage bi ñu lay jox xamal ni tamit góor nga xamal ni tamit papa nga xamal ni tamit nijaay nga xamal ni tamit frère nga bu dee jigéen nga xamal ni tamit jigéen nga waaye yaay nga xamal ni tamit doom nga xamal ni sët nga xamal ni jarbaat nga xamal ni bàjjan nga ainsi de suite donc kenn ku ci nekk leen lu ci nekk xool ko ci sa bopp parce que le théâtre c'est la vie de tous les jours donc loo ciy def rek moytul ëllëg ñu naan diwkat mu ngi fiy wax lu ñaaw li wala mu ngi fiy def lu ñaaw li kantaan nag def yenn personnage yi boo paree sumeekul ba set xam ne du yow personnage la parce que boo gisee sax ñu lay xool nga tudd DJ Bass nga ñëw fee ñu tuddee la Paate wala Samba c'est parce que dañ lay won du yow donc loolu mooy mbay personnage tamit boo ci xasee ba dugg fexeel ba génn ci nga bañ cee làgge bu ëllëgee bu la yóbboo ci beneen personnage nga mën a adopté lan la jox loolu c'est important loolu tamit am na ñoo xamante ni peut-être nekk na problème pour ñoom mais kenn ku ci nekk daal man daal jàpp naa ni boo defee ni lii liggéey la ndax art tamit métier la de ça dépend nag ni nga koy xoolee ak ni nga koy jàppee voilà noo ko jàppee nu ne rek noonu la lay mën a jàppee moom it voilà boo ko cofee mu cof la mais boo jàppee ni moom la voilà. ayca mu ngi noonu di ko jaajëf baax dax Mamadou Gueye ba léegi di koy kontaan baax sama invité boobu bu ñaawul boobu macha allah nee naa li nga wax yëpp day mel ne am na loo xam ne xam naa ko si parce que man damay def théâtre yàgguma si nag 2007 laa si dugg waaye am naa benn compagnie bu tudd TDS troupe d'égo de Saloum maa ngi nuyu au passage waaw si laay nekk DJ Samb bi loolu moo ko indi sama première série promotion qu'on a en 2018 loolu moo ko indi waaye tam damay dem des fois yeneen personnage ñu jox ma ay rôle médecin 10 ans yeneen voilà kan mu ngi noonu léegi Mamadou Gueye sama dernière question tey lan ngay conseil peuple bi si yar beeg si façon qualité yu baax yi tey lan nga leen di wax en tant que peuple Sénégal tey boo amoon tey conseil boo leen di jox ak nga xam ne ni élection yi waaj ñëw ak yeneen waaw peuple Sénégal li ma leen di ñaax rek mooy li may ñaax sama bopp adduna da ngay am patience adduna da ngay dal adduna da ngay dund ci vigilance adduna da ngay seet lu bari nga soog cee dugg da ngay liir li des nag mooy élection gis nga ku ñu élire ku ne yàllaa la élire sunu borom la mu namm ci yow mënuma ci dara fauteuil bi 3 jours wala 10 jours wala 15 jours de cela xalaatoon ni dinaa fi toog sunu borom la moo dogaloon ni man dinaa ñëw Jolof TV jàkkaarloo yow waxtaan ak yow nga laaj ma lay tontu bu ñu xamee sunu borom mooy dogal gis nga ñun dañuy wax rek suñu bëgg-bëgg mais suñu borom xamul li war li jot rek lay def ay man bu doon war kay yow war nga am ay millions man war naa am ay millions mais tant que jotul si c'est pas le bon moment du ko def li ci des nag pour élection ku fi yàlla teg da ngay xam ni moom la nga nangul ko xëy na nag nguur dañ naan ku ne nguur neexul xaw ma danga caa bokkul mais ñëpp xam nañ dafa neex mais li am solo muy mag ñi di xale yi kum ci mënta doon jàppal ni Sénégal ñu ñëpp a ko bokk parce que du ndam buy génn ndam boo xamante ne day des
tey ji bu élection amoon tamit ñu ne kii la ñu élire tamit teewul ni Sénégalais la duñ jël un Guinéen wala un Américain di ko muy jiite suñu réew dëgg loolu dëgg donc on est tous des Sénégalais donc où est le problème ah ni ma koy waxee noonu laa bëgg ñun ñëpp ñu jàppee ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi nee na nag Sénégal réewu teraanga la donc dañ ko war di waxee waaye dañ ko war di jëfe donc lecture boobu laa am di ñaax ñëpp comme ni mooy ñaaxee sama bopp ci loolu ñu dund yoo xamante ni nañ dund famille xam nga jébbal suñu bopp suñu boroom xam ni lu am moom la nañ ko gëm nañ ko wóolu it waaw. voilà teel mi ko foofu. xam naa dama lay bàyyi nga daal di tàggatoo rek. di la wax ne tey lan ngay tàggatoo. waaw tout d'abord dama am contentement. di gërëm télé bi. Jolof TV. di gërëm initiatrice bi yaakaar naa loolu la ñuy wax. waaw maanaam ki initié kii bi maanaam Ouleye Sow. borom daara Jolof. di sama jigéen. di ku baax koo xamante ni wax dëgg yàlla c'est une battante. waaw ndax liñ naan góor baax na waaye jigéen baax na. donc yàlla na ko yàlla defal jàmm. li mu bëgg ci sitam bi tamit yàlla defal ko ci ay ndam. bu ëllëg moo fi jóg sax ma gisaat ci beneen changement. ndax nag ku baax la tamit aussi mu ngi góorgóorlu. te nit bu dee góorgóorlu la da nga koy ñaanal jàppale ko ñaax ko encouragé ko. di nuyu tamit suma frère Seydina Ousmane Ndiaye. le grand cadreur donc moom it di ko ñaanal yàlla muy ay jeune boo xamante ni wax dëgg yàlla li mu bëgg xam naa ni waaw yàlla na ko yàlla defal ay ndam lu mu filmé lépp na leer yàlla na bu mu mës a filmé ñu naan ko sawaay fii nii wala na te xam naa ni fi mu téye bu ko téye incha allah yàlla na dina ko defal ndaw li ci des yow it ma wax ci yow ne la aussi tamit di la encouragé ndax wax neexul wax ak tontu wala laaj ay nit neexul yombul mais yàlla na la yàlla defal ndam nga góorgóorlu tamit aussi tamit parce que tamit lii la ndax nag liñ naan kuy woddoo laamiñ voilà donc yàlla na la yàlla defal jàmm defal ma ko defal ko mboolem jullit waaye nag du ñàkk tamit comme nag damaa toog Jolof TV te dafa am ñoo xam ne dañ may béggee di ay góor ak ay jigéen foog ñu cité leen ñuy samay nit damay jiite nag damay njëkkee ci sama kër sama soxna ak samay doom sama soxna Aïssa Ndiaye sama doom Kumba Gueye sama rak Kumba Gueye Yacine Gueye Gora Tall yaa ngi dégg donc Leyti Fall donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant nag koo xamante ni c'est un ami c'est un frère koo xam dañoo bokk aar bi di dundandoo aar bi ci bas âge ba suñ toll muy président Leyti Fall bu Arcos Pikine l'homme incontournable koo xamante ni dafa yéene ñëpp jàmm di wax jàmm di def jàmm à tout moment di jàppale gars yi lu mu wax noonu la toll ci moom waaye di gërëm samay xarit ñi nga xam ñu ngi bitim réew fàttewuñ ma benn yoon ku mel ni Malick Diouf Gora Tall Modou Fall Ndiaye Pancan yaa ngi dégg di gërëm tamit sama xarit sama frère Baboy Sall borom Thiès kooku tamit c'est un ami c'est un frère que je respecte beaucoup donc yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ma ko defal ko képp kuy seetaan Jolof TV en tout cas kontaan naa di leen wax ni émission bi tamit mbégte la pour man ndax jox ngeen ma occasion ak opportunité pour ñëw wax ak yéen donc lépp loo xamante ni nag jub na jàpp leen suñu borom la lu fi jub moom la moom lépp mooy wax loo mooy def loo mais lépp lu fi dëgg jàpp leen maa motul nag ndax nul n'est parfait te bu ma sañoon nag wax dëgg yàlla ku ma fi déranger it nga jàpp ni man la rek man moom wax dëgg yàlla maa mënul wax waaw may jéngu nii rek mais yàlla nañu yàlla defal jàmm DJ Bass Alliance DG Samb kontaan naa ci yow waaw wax naa li may tëjewaat rek di ñaanal Ouleye Sow yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko njabootam borom daara Jolof kontaan naa merci beaucoup jërëjëf acca mu ngi noonu l'émission tire à sa fin nee naa leen ba léegi fii la mbir mu xewee seen émission sama peuple lay doon tous les samedis à partir de 17h destination 19h lay doon ngeen si ànd ak DJ Bass Alliance DG Samb unité toujours de sa génération nee naa leen chaque samedi rek unité bees lay doon te ku unité mu gën a nekk ndaana macha allah kan ngeen ñu xaar tous les samedis incha allah dee leen dalal fii si sama peuple si Jolof TV ndeysaan fii la mbir mu xewee wax naa leen ko ba taay fii la lépp du leer rek kenn ku bëgg a xam lu leer rek abonal te nga topp ñu tous les samedis ak DJ Bass unité toujours de sa génération acca mu ngi noonu waaye mun neex te lu raw da lay gaañ sama cameraman di koy jaajëfal Ouleye ak Ousmane Ndiaye jërë nga jëf on vous donne rendez-vous ba samedi incha allah